bismillah kon ñu fàttali rek ne ñu ngi ci ba tey ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Mawahiboul khoudoss nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko def mu jëm ci wàllu tawxiid muy gëm yàlla ak wéetal ko ñu tolloon nag ci buntu bi muy jàngalee li ñuy wax faslun fil barahin muy lay muy ñaar fukki melo yim saxaloon ci jëm suñu borom ji subhanahu wa taala melaw ci nekk rek mu indiwaat ko di wane nag argument muy lay yi nga xam ne moom lay firnde la ne di mu wax loolu rek mën a am bul ci jóg mu tolloon ci di wax suma qiyaamullahi jalla wa ala bi nafsihi burhanahu qadin jala law annahu qad kaana muxtaajan ila cheyin min almahalli jalla wa ala la kaana jalla sifatan wala yakun ittisaafin bilmaani istabin mu ne nag suma qiyaamullahi topp doylug yàlla màgg na wa ala te kawe na ne na qiyaamullahi bi nafsihi doylug yàlla ci boppam mooy yàlla taxawe gum taxawe boppam muy man gum man boppam mooy suma qiyaamullahi topp doylug yàlla mooy taxawe gu suñ borom taxawe bi nafsihi ci boppam burhanuhu aw layam xadin jalaa feeñ na mooy loolu mooy jox la ci firnde te mooy di la wax ne rek yàlla du aw melo bay aajowoo jëmm jum taq du jëmm itam ju ne léegi bay aajowoo ko ko amal ñaar yooyu la ko layalam da ko séddale nag mooy law annahu doon te naka moom xadd kaana nekkoon na muxtaajan di aji aajowoo ila shay'in jëm ci dara minal maxali ci jëmm la yàlla màgg na wa ala takawe na nee yàlla bu aajowoon jëmm jum taq la kaana kon mu nekk jàlla màgg na moom suñ borom kon mu nekk sifatan deew melo te kon walaa yakunu du nekk fatti saafin di borom mu melo wooti bil maani ca maani yan waxoon istadina ba dana wér istabiinu ba dana leer mooy dana bir wala bi maanawiyatin te kon sax neen du melo wooti itam maanawiyan waxoon wattaani te ñaari yi muy maani ak maanawiya wax dëgg laxoo ñeel na yàlla kon fa laysa sha'ni déet borom mbir mi muy yàlla sifatan diw melo ñun partie bu njëkk bi mooy di la wax ne rek yàlla du melo ndax yàlla soo ne aajo woon na jëmm jum taq rek def nga ko aw melo te yàlla du melo te boo saxalee ne yàlla aw melo la kon su boobaa maani yan waxoon ak maanawiya day mel ni kon yàlla dootu ko melowoo te ca dëgg-dëgg rek yàlla melowoo na maani ak maanawiya kon fa laysa sha'ni sifatan kon bu njëkk wi lay bu njëkk wi mooy loolu mooy yàlla du melo ndax bépp melo woo gis ci jëmm rek la mën a nekk te boo defee yàlla muy aw melo rek kon faw mu aajowoo jëmm jëm taq te kon kon ñu ne yàlla ma ngay dimbandikoo jëmm jëm taq jëmm ja nga xam ne ca la wéeru kon ma ngi koy dimbandikoo te yàlla dimbandikoowul kenn dimbandikoowul lenn kon yàlla du aw melo bi ci toppit mooy di la wax ne rek yàlla ba tey du jëmm ju ne léng yoo xam ne da nga koy mën a xool sa bët daal di koy gis nga mën koo làmb daal di koy daj mooy wa annahu donte naka moom yàlla law kaana wa annahu ndak moom suñu borom subhanahu wa taala law kaana bu nekkoon muxtaajan di aji aajowoo ilaa muxassisin jëm ci aji amal ba tey la kaana kon mu nekk rek xaadisan di aji sosu jalaaju feeñ na yenn yàlla it pour ko def jëmm june léngu ju ñu mën a làmb téye ko xool ko gis ko ndax loolu lu sosu rek moo koy def te boo melelee yàlla ci noonu rek kon daan nga koy def mu sosu ndax lépp loo mën a xool di ko gis di ko làmb di ko daj téye ko rek xamal loolu ci xalq la bokk mooy lu amutoon ba yàgg mu am la lu sosu la te lépp lu sosu rek kon am na ku ko sos moo tax ba tey nee na kon bul def yàlla muy jirmu mooy jëmm ju ne léng ndax lu mel ne foo ko fekk rek dafa sosu te lu sosu lu ne am ku ko sos kon bul nangu ne yàlla aw melo la mel ne arab waaye bul nangu it ne jëmm la mel ne jirmu ñaar yooyu bu ci nangu leen kayfa mooy loolu sax ndaka la mën a amee kayfa istifhamul inkaar yi la parce que maanaam mooy loolu xam nga ne mënta xam ndax waxat sabata saxoon na burhanul aw lay xalaa xidamihi ci ñàkk dale fennam baqaa'ihi akuk desam faw fii ma xalaa ci li paase mooy loolu sax ndaka la mën a amee loolu mënta am ndax layaloon nañ ci lu leer nañ
ci ne yàlla daliwul fenn layal itam ne yàlla yëmul fenn kon nag yàlla xam nga ne mënta nekk aw melo bay aajowoo jëmm ju mu taq baa mu nekk jëmm bay aajowoo ko ko amal mu ñëw ci waneen lay muy layal gi muy layal ne suñ boroom subhanahu wa taala kenn la di lenn itam kenn la lenn la mooy wujubu waxdaaniyati latifi burhanahu lmaxki an sharifi wujubu waxdaaniyati latifi mooy war nekk kenn yàlla bi nga xam ne mooy latif mooy ki nga xam ne ko am ñeewante la ci ay jaamam ne liñ layale ne yàlla kenn la lenn la du ñaar burhaanuhu aw layam almaxki wa di wuñ nettali an sharifi jële ci imam Sanusi mooy lii muy bëgg a wax te mooy nee na law annahu lam yakku waxidan lazim min samma kawnu kulli waxidin adam lu tax li ajzihi xiina idin wujuba min attamaanuci fakun adiba ni law annahu doonte nag moom suñ boroom subhanahu wa taala lam yakku nekkut waxidan di kenn lazima kon day war min sàmm ca foofee kaw nu kulli waahidin nekkul lépp lenn rek adamul dig ñàkk muy wax gi ñu wax ne yàlla kenn la lenn nee na bul ci jóg yàlla bu nekkutoon kenn di ñaar ak ñett rek kon dara du am nee na yàlla bu nekkutoon kenn rek dara du mën a am ñu ne ko lu tax nga wax loolu lu tax bu yàlla doontoon kenn rek dara du mën a am mu ne li ajzihi ngir lottam ngir tëli goo xam ne daf koy tëli xiina isin ca boobee wujuban ci lu war ana lu tax muy tëli mu ne minat tamaanoy ngir terente ga ngir gàllankoor ya nga xam ne kenn ku ne la na ko defal moroomam ci yàlla yu bari yooyee fukun nekkal addiban di aji xellu wala nga ne addiban di aji teggin lim bëgg a wax foofu mooy te wax na dëgg yàlla bu doon kenn rek dara du mën a am ndax nee na bu yàlla yi xasee ëpp kenn di nekk ñaar ak ñett dañuy juyoo yàlla ji day bëgglee yàlla jee bëgglee te yàlla jenn léegi du may moroomam mu def lu mu bëgg a def su ko defee pëccëxoo am dara du am ndax su yàlla ji dee dafay taw yàlla ji ñëw ne ko dee da ngaa fekk ma waajal ngelaw ba pare yàlla ji man taw laay def kii di ko man ngelaw laay def xam nga dañuy juyoo kenn ko da nga gàllankoor sa morom bala mu bëgg a def du ko def su ko waa rek yëf yi di ci pëccëxoo yàqu kenn du def dara nee na boo xoolee nag ñun niñ amee ak programme bi ni muy doxe moo lay xamal ne kenn rek moo am di yàlla joo xam ne moom rek la coobareem di dox te loolu lu yomba xam la fi mu ne ab quartier waxuma réew de wala ab région mais quartier rek boo ci defoon ñaari chef de quartier problème ci la ñuy dëkk gouverneur benn force moo ko mën maanaam benn quartier rek boo ci defoon ñaari chef de village toujours nga dégg yi problème ndax kenn ko da ngay dikk ak sa pouvoir jaay sañ-sañ ak doole kay jëm fee yëf du mel nen ba ci am réew sax ba ci réew daanaka dal la sax suñu état yi boo leen xoolee ndax bu fekkee dañoo ànd def li ñuy wax coalition xilfu daje daareel ki fi ne woon duma ko tudd bim daanoo léegi moom mi gañe kenn laa dul tudd moom mi gañe léegi am na ñum àndal ba gañe te ñooñu léegi da leen a war a sédd ci nguur gi ñu bokk loolu day tax fi ne maanaam yëf yi du dox sédd gi mu leen ci sédd bàyyi leen ci xel moo mel ne dañ cee bokk day mel léegi benn force rek buy dox newu fi ndax léegi lépp lu mu bëgg a def dana ci bàyyi xel ñooñu nga xam ne ñoo àndoon ak moom ba mu jël nguur gi su ko defee loolu sax boo seetloo gàllankoor na ko ci lu bari loo xam ne waroon na ko mën a def te defu ko ndax ñooñu ñoo koy sëkkatal lii fi daanaka léegi nekkul ci loxol kenn kon dara pour muy dox rek di dem day fekk mu nekk ci benn sañ-sañ benn kàttan genn sañ-sañ war a àdduna ni mu programme moo di dem rek moo lay xamale kenn dong da ko moom muy yàlla du keneen benn coobar rek ci dox muy coobare yi suñu borom subhanahu wa taala moo tax neen loolu la xel nangu waaye saa boo imaginer woon ñaari yàlla rek alquran wax na ko la fasadata asamaan seen ba fi ñaari yàlla nekkoon la fasadata day yàqu ndax duñ jiboo kon jenn yàlla rek moo am moo tax na law annahu doon te nag moom lam yakun nekkul waaxidan di kenn rek lazima war min sàmm ci foofee kaw nu kulli waaxidin nekk kenn ku ne xadamu di ñàkk kon dara du am ndax li ajzihi ngiruk tëleem xiina isin ca boobee wujuban ci la war lay waral tële gi nag mooy minat tamaanoxi kenn ku ne day gàllankoor moroom
tubaarkàlla fakun adiban